bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Touba ca kanam Nour Daarayni noo ngi néew ba tey jara tebal xaq tebale jërëjëf sëriñ Balla Mbodj ci kàddu yi am solo yi nga fi wàccee jëm ci commission leeral bu Touba ci kanam ci lamp yi nga xam ne ñu ngi koy monté ci dëkk bu sell bii di Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa gannaaw bi mu nemmukulee boppam gisal boppam seetlul boppam ni dëkk bii di Touba kat bokk na ci dëkk yi gën a lëndëm ci réew mi mu jox ndigal Touba ci kanam mu ànd kook mairie bu Touba ak Senelec ngir Touba bokk ci dëkk yi gën a leer ci réew mi Touba ci kanam at yi yëpp mu ci dox jéego yu am solo bi ñu nee bëreet tàmbali itam Touba ci kanam amuti poto du bu weñ di bu dénk waaye nag li mu am mooy fépp fu ab lampe war a dem mu yóbbu ko fa te yéene mooy dëkk bi daj waaye ni fàttali ñëpp ne ca tàmbali ba ki nu sëriñ bi booleel nga xam ne loolu ci compétence am la bokk fi nga xam ne moo di ay poto yu weñ daa waxoon waa Touba ci kanam ne leen lépp luy poto weñ bu leen ko laal poto yi dénk yi nag noo ngi noonu wéyal leen doxal leen loolu nag mën nañ cee dégg ne kon mbeddi suuf yaa ngoog waaye ba leen fi tali bi dégg naa ci làmmiñu boppam itam ba nu jubee marché Ocass ci mbedd yi ko wër yëpp mu leer naññi poto yi weñ ya fa nekk lamp ya tàkkut ñu ne waaw lu tax mbeddi suuf yeeg li wër marché bi leer mbedd mu mag mii ak tali bi leerut ñu ne leen ay la yéwén kat ñi nu àndal liggéey bi te nun kat amunuy poto moomunuy poto yi dénk moomunu poto yi weñ waaye kilifa ga nee na nun waa Touba ci kanam kat bu nu laal poto yi weñ yi nanu yam ci poto yi dénk yi ñooñee itam ba nu ko laajee ci sama nopp ne ko luy sababu loolu yi mu ne seen lamp yii du ma nangu ñuy laal sama lamp yii ndax lamp yi dara baaxu ci mën naa xëy yàqu lii moo nu ko wax nun waa marché Ocass xaw ma nag ndax loola moo walaabul ngir mu tere ko ci lamp yi weñ yi nekk ci dëkk bi yépp xaw ma ndax leneen la ndax kat secteur bu ci ne boo ci intervenir Touba ci kanam lépp lu muy def domaine jàmbur la ndax amul lenn lu ñu ko pàccal ci dëkk bi ne ko lii sa pàcc bopp la yaa ko war a gérer yaa ko war a doxal yaa ci war a tàmbali am foo ca yem lu dul secteur bu mu jëm rek am na ko gérer bu dee am ndox la maa war raxmatee ngi fi bu dee ONAS la bu dee lu jëm ci wàllum ndoxum taataay ONAS a ngi fi te boo demee ci ñoom bu ñu lay gàntal mbir itam daañu la wax ne la kat nangam lii bu leen ko daan bu ngeen ko defee nangam ak nangam poto yi itam lampe yii ci loxoy maire la nekk yaakaar naa loolu ne itam bu amee lu mu jox ndigal nañu def leen lii bu leen laal leen lii bu leen laal lee te ñun moomuñ lii moomuñ lee waaye yitte ji mooy fépp fu wala leer ña ko war a leeral bu ñu ko leeral gut ba amaguti lampe wala leeral ga yeex ñu ne nañ ñëw defaral leen ko ndax lu ñu defar la rek waaye moomuñuy poto moomuñuy poto yi dénk moomuñu poto yi weñ cere goo gii nag nga xam ne cere woon nañu ko waa Touba ci kanam ñu toog lu mat diirub ñetti at di monter ay lampe ci dëkk bi yépp ba ci jamono yii nag bi sëriñ bi joxee ndigal waa Touba ci kanam ngir nu tàmbalee ci corniche Daaru Muxti jëm ci hôpital ba yeesal lamp ya fa nekkoon waaye yóbbu fa ay poto ngir mu àgg ci hôpital bu bees ba yóbbu fa ay poto ngir mu ma dem ci hôpital bu bees ba Touba ci kanam bi mu jotee ci lamp yi te jotagul ci support yi mën nañ tàmbalee kon ca poto ya fa nekkoon te tàkkunu nanu ko taal déparé ko ci kër Sëriñ Sidi Muxtaar ga ñëw ba ci jumaay Touba amaat ay lamp yu ñu jëlee woon ci yeneen barab yoo xam ne promobile ñoo fa def ay lamp ñu ne lamp yooyu kon nañu ko fob tànn ay mbedd yoo xam ne bokk nañ ci gën a lëndëm ci Touba bi ci njëkk mooy bi tàmbalee ci station Daaru Xudoos jëm ca corniche Belal mbedd ngi noonu moo xam ne mbedd mu gën a lëndëm bëriwu fi te kilifa yi bari fa lañ dëkkee waaye mbedd ngi noonu moo xam ne ab hôpital ma nga fa maam poste de santé bu Maam Jaara Buso ma nga fa mbedd la moo xam ne ab l'école ma nga fa mbedd la moo xam ne miir bu yaatu tërëy ma nga fa di tokkooru Sëriñ Seex te benn lamp newu ci guddi kër ubbi ko wu fa tokkoor baa fa nekk hôpital ba école ya tey secteur la boo xam ne kenn mënu koo teggi te kenn mënu koo bàyyi te lëndamaay gi foo ko takk weesu na ko te ay lampi weñ ma nga fa waaye amul ay lampi yuy tàkk nga ñëwaat fii ci ginnaaw kër sëñ Fallu gii diggante kër sëñ Abdoulahi borom dër bi ak kër sëñ Fallu muy mbedd moo xam ne bokk na ci mbedd yi ëpp solo ci dëkk bi ndax mboolem imaam yi jumaa ji fa la ñuy jaar waaye bokk na ci mbedd yi gën a lëndam ci Touba jafe-jafe bi tax nag mënuñoo saafara lëndamaay yooyu nag du lenn lu dut poto yi weñ yi nga xam ne dañ nañu laal leen yu dénk te bu leen ko laal bu leen ko laal gi nag mënuñoo wax lu tax ndax argumenté wuñ ko laal leen yii bu leen laal yee la maa moom yii bu leen ko laal muuma yee laal leen ko jëpp mën loolu la ndax nun moomuñ ci benn noonu te defar képp ñu ci tax a jóg kon nag tere gi war nañ ko mën a argumenté nañu lii moo tax ma ne laal leen lii moo tax ma ne bu leen laalee tey bu leen laalee maa ko war a defar danaa ko defar diirub ñetti at boobaak léegi fu tàkkutoon dara tàkku fa ay nit ñëw fa dafa def lu gën la nga fa daan def muy ab pile nga ñëw ne itam di wéy naan bu leen ko laal ba ay coow ak arrêté ab liggéey di ci am loolu bu jotee il est temps ñu leeral ko nit ñi il est temps itam ñu wax ci li am nag mooy gannaaw bi ñu tàmbalee yeesal lamp yooyu yii ba àgg ci jumaa ja jëlaat li tàmbalee ci tokkoor bi ba tool li tàmbalee ci station ba àgg ci ko ñu tokkoor bu mujj ba maire yàpp leen ci kuréelug leeral woolu leen ci biroom tàng jër
wex xatt dal ci seen kaw dal yi metti nag tàng bay bonde mel ne tengsi di lemu ci ak photo yam di lem martiku dal ci seen kaw dal yi yu wér attaqué leen ca la jiitu woon ca lañ joo woon ci ay potoy weñ dikkaat ak ñoom itam ci lii ñu defaat nii ba yegg ci ne sax lamp yi ñu fi da koy démonté yéematu ci loolu joxe ndigal ci ne nañ ko arrêté nanu fi bàyyi ay potoy weñam li mu moom xamees na ne diw lii moo ko moom waaye ñun Touba ci kanam amut lu ñu moom ci ay poto bu weñ bam ñuy tere ak dink yi Touba ci kanam defar amut ci benn bu waa Touba ci kanam moom li ci war Touba ci kanam nag war ci dëkk bi nag mooy lépp lu ñu war a def ña ko war a def bu ñu ko defagut baa nu yeex koo def baa mënuñ koo def Touba ci kanam taalibe yi fop seeni ñaari téeméer ngir dimbali ngir gàttanu itam ña ko war a def defal leen ko loolu nag laalal fii ak bul laal fii ak maa moom lii ak moom mënale amu ci wàll te war naa leeral publiquement ñu xam dëgg lan moo tax mu ne ñu dee leen laal poto yi dénk yi waaye bu leen laal poto yi weñ yi su fekkee daa jàpp ne suñu lamp yi daa baaxut comme na ma ko waxee woon te marché Ocass ne lamp yii du ma nangu kenn di ko laal ñu fay def lamp yi nga xam ne ambulance perdue la bu yàqoo kenn di ko defaraat te mën naa bañ a garanti su fekkee loolu la fas nu ñëw laaj ñu lamp yi nu mu demee su fekkee lan la itam nañu ko leeral nu xam ko xam gu wér gu tax mu tere nu lamp yi weñ yii bàyyee ñoo poto yii te ñun moomuñ ci benn li am nag mooy dëkk bi ab maire amu fi li fi am mooy ab taalibe bu sëriñ bii liggéeyloo niñ fi tege ab taalibe it lañ ko fi tege waaye niñ fi tege ab maire kenn tege ko fi noonu li fi am nag mooy dañoo boole kattan gi war a jëm ci ab maire yi teg ko jël xob ab taalibe di ko tudde ab maire waaye ab taalibe bi sëriñ Touba la bu sëriñ bi liggéeyloo ci dëkk bi ay taalibe sëriñ Touba itam dajale seen i koppar nga xam ne jëliwuñ ko ci kenn waaye dañoo dajale seen i koppar yoo xam ne koppar yooyee moom ca la kaneen ak kaneen ca la am ndigal ci sëriñ bi itam ci nu koy jàppale ci defar dëkk bi kenn waru cee gàllankoor sa morom ci lenn luy defar dëkk wala lu koy baaxal kenn amu ci loo moom ci dëkk bi li ñu moom mooy bëggug sëriñ bi li ñu tax a jug mooy bëggug sëriñ bi lii suñuy jëf mooy luy jagal Touba ak lu koy baaxal ciw yoon ci tëli cim ndox ci lépp lu dëkk bi aajowoo loolu nag kenn ci ñoom ñaar ñooñi wala koññetteel koññeenteel ku ci gàllankoor sa morom ba tax la mu bëgg a def te muy lu baax ngir njariñal dëkk bi su amee ci kenn ci ñoom muy maire ba muy Touba ci kanam muy Maawu Rahmati muy ONAS wares naa toog waxtaane loolee te xam ne ak gàllankoor la ndax kenn wuru cee gàllankoor sa morom ndax ndigal lépp lenn la sëriñ bee koy joxe te ndigal lenn la mooy nañu ànd defar dëkk bu sell bi di Touba lu waay man ci ñoom na ko def la ca waay war a def na ko def lépp lu waay war a def te mënu koo def ba mënu koo def ba def ga yeex ña ko ci mën a jàppale nañ ko ci jàppale ci loolu mooy doxee ni Touba ci kanam kon nag li xew mooy dakkal nañ lamp yi ñu tàmbale mu àgg ci ko ñu tokkóor bii nga xam ne lu mat fukki lamp képp a ci desoon mu àgg corniche waaye ci siisu ak kaddu ak bañ gu dëgër gam ci amoon tax na mu wuyal bañam googee ba liggéey bi dañ ko daal di arrêté fii mu ne nii ba wéyatuñ lamp yooyu faneen nag mutul di xalaat moom ndax koo xam ne la nga tàmbali nee na bul ko yeggale la nga jot def am xelam nekkoon na ci na nga ko dindi kon nag dafay jëfaneen moom xel nagu ko moom maanaam loolu moom jurul sax di xalaat moom kon loolu mooy lu mënta nekk la fii lañ ci tollagoon ak moom kaddu yi mu yëkkati nag ca ndaw yi nga xam ne Touba ci kanam moo leen yëkkati moo leen yabal ca terrain ba kaddu la yoo xam ne man de dans ma part personnellement koy naqarlu ndax Touba ci kanam amu ci kenn koy dem ci barab di jëfal boppam baa mu fay jëf lenn ngir moom waaye lépp lu ci waay def Touba ci kanam ñoo la ko sant lépp lu waay di liggéey itam Touba ci kanam nga koy liggéeyal ku la fa fekk na la jox gëddey Touba ci kanam gépp ku la woolu ci bureau mi itam na bàyyi xel ne Touba ci kanam la woolu ci bureau loo ko wax Touba ci kanam nga ko wax bu dee lu baax la Touba ci kanam nga ko defal muy lu baax bu dee safaan ba Touba ci kanam nga ko def mu def safaan bu dee wax ju ñagas la dem Touba ci kanam nga ko wax muy wax ju ñagas te dégg naa ne ci jotaay boobee kat woolu na Serigne Khadim Dieng ci ab bureau naan leen toro c'est toro li ma leen may daa ëpp te ku naan du ma topp diw fu ngeen jëm daa soriwut diggante poté weñ yii nag ak poté lampe yii su fekkente ne toro see toroog li ma leen may daa ëpp du ma topp diw foo ko déggee fu ngeen jëm daa soriwut am na ci suñu digganteeg mairie mii noonu nag war nañ koo leeral ne ko ñun amul benn secteur boo xam ne ci Touba ñoo ko yilif wala ñoo ko moom ñun intervenir képp la ñuy man lu waay war a def lu mu bëgg a def lu mu mën di def ñu di ko defal la tax nga ñuy tere lii nag yaa ko xam waaye na ko dëkk bi xam ne ñetti at bu ngeen gisee mbedd suuf yi leer tali bi leeragut ñetti at su ngeen gisee ay lamp tàkk fu bari te fu baree bari tàkk gu fa yëg leen ne xam leen ne ki nga xam ne moom nee na am na lu ci moom ñun moom mumuñ ci benn moo ñu digal nañu laal leen poté yi dénk yi te bàyyi leen ma fi poté yi weñ ñi bu ko kenn laal bañ ko bàyyi léegi am na ci yoo xam ne diirub ñetti at boobaak léegi itam gisuñu fu ci ab lamp tàkkutoon gannaaw bu mu defa tàkk doon nañ ko jéem nag di def tànn yenn route yoo xam ne dañoo jàppoon ne yu mënta ñàkk la farata la bañu ko tàmbalee itam dakkal na ko fii lañ ci yemandeegoon loolu nag ñëpp dañ ko war a yëpp loolu nag ñëpp dañ ko war a dégg loolu nag ñëpp dañ ko war a bàyyi xel na ko ñëpp yëg na ko ñëpp dégg nit ñëpp bàyyi